Abdoul Aziz Balla Gaye ñëw fa am xale boo xam ne daf ko wax ju rëy rëy mu doon loo xamante ne nii keroog am na solo léegi nag nga jëm ci bés bi nga jëm bi doon bés boo xam ne bés bu extraordinaire la nga war a bëre ce titre empereur des arènes ak xale boo xamante ne nii bi mu ñëweeg léegi mu ngi bëgg a jaaxal nit ñi digganteem ak Lac 2 digganteem ak Modou Lo barki démb bu yàggul mu xeex ak Modou Lo ba Modou Lo dem ci docteur bi mu doonoon bés boo xam ne keroog Modou Lo moo gagné mais nekkoon na bés bu xaw a doy waar bés boobu nga jëm noo koy waajee. waa jërëjëf di ko waajal rek kon ni ma daan waajalee yeneen combat yi ndax combat moom jàpp naa ne léegi nañ ko xeeb sa daa laq la te toll nañ foo xam ne ci làmb wax dëgg yàlla buñ ko amee dañ ko war a waajal te moom la ñuy def. muy le 22 juillet di ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm yàlla meñ ci ndam ak jàmm waajal bi nag wax dëgg yàlla dina am différence ndax fi ñu toll ci làmb la mu nekk adversaire bu ñu respecté mu nekk adversaire bu ñu jox cër aussi gis nañu 3 combats yu mujj progressé na ci xeex ci expérience ak ci diggi géew loolu yëpp nag wax dëgg yàlla am nañ ci ay jàngat ndax ay mag ñoo ñu yar ay mag ñoo ñu jàngal bëri bu yàlla dogalee ñu am combat ak moom nag aussi dinañ am ay experts yoo xamante ne wax dëgg yàlla dinañ ko saytu ci wàllum li muy def yëpp ci wàllu bëre ci wàllu diggi géew ci wàllu entraînement ci wàllu combat bi ñu ko war a defee ak li nga xamante ne war nañ koo def ci combat bi ba loolu yombuñu waaye nag loolu dafa nekkul loo xamante ne lu yomb la nag mooy da ngay joxe sa bopp def ci li la war lañ la sant nga def ko lañ la bàyyiloo nga bàyyi ko nga ànd seeg say mbokk sàkk ci ñoom ñaan yàlla mën na laa suturaal te ñu ngi ci tànk yooyu nag ñu ngi ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm yàlla may ci ndam yàlla may la ci ndam mais muy combat boo xamante ne nii combat bu bari coow la xëj na bëri nga sax ak façon mbër bu nekk mais mbër bi ngay bëreel dafa nekk xale nekk aussi un lutteur très engagé ñu gis vraiment depuis keroog seen première jàkkaarloo wax ji xaw ci bari ba dégg nañ sax fan yi ci coow lu baree bari loo xamante ne nii daanaka Père Khadim loolu dafa bari sax ñu ci wax muy live boo xam ne da ngeen ci daje ngeen dem di wax ba mel ni ku génne sax cadre làmb loolu mën nga ci waaw làmb na bu ñu fàtte ne sport la sport boo xasee nit di nga mag fuuf ngeen signé contrat ngeen bokk benn génération sport nag bon erreur de communication mënul ñàkk ci képp ku mëntu doon ci àdduna mais kenn ku nekk sa muy li ñuy def ñun ci respect lañ ñu ci yare parce que ñun école dañ ne ñun ñoo fi njëkk am école de lutte boobu nag ci wàllum yar ci wàllu comportement lépp li ngay def rek parce que suñuy bàyyi ñoo ñu yaroon ci ay comportement yu rafet la ñuy wax ci anam ci entraînement yi yu rafet lañ koy defee même bu ñu noppee ba pare ak li ñuy waxtaan ak ñun ak di ñu conseil moo waral tey ñu mën a nekk suñu papa yi ak suñu raxe yi mais nag bon làmb day toll foo xamante ne am na ñoo xamante ne bon booy bëri ñu du lépp nga leen di bàyyil donte nag yaa leen jiitu ci làmb donte na nag yaa leen mag ci làmb donte na yaa leen gën a am expérience ci làmb tey bu sikk doon am tey di leen am man la ñuy wax loolu dëgg la dama koy d'accord mais ñu ngi ñaan yàlla daal de prochaine fois wax yooyu bañ a am ci làmb mais bu ñu fàttali aussi tamit làmb la ñëppay juum te ku dul juum yàlla sàkk ko te li ci am solo rek mooy moom champion la man champion la moom mbër la man mbër laa li ñu war a def mooy wax ci wax ju neex wax ci wax ju am respect ak yar ak teggin ndax man c'est la première fois sax mu duggoon ci lu mel noonu ci live yi nga may expliquer nii xamoon ne sax live ndax téléphone lañ ma woo téléphone par dugal ma ci yooyu waaye man loolu du sama appétit wax dëgg yàlla mais nag bon képp ki nga xamante ne su may supporter la ak sénégalais yi nga xamante ne ñooy déglu Balla Gaye numéro 2 bon déglu naa ci ay appel bu nekk ba ci ku ci mel ni tey damay cité tur ku ci mel ni Gris Bordeaux président de lutte en activité ba ma woowee sama kaw la njëkk a dal dama nag vraiment yaay mag et puis yow bul bañ ku la wax parce que ci période bi nga toll la waaw période bi nga toll na nag di nga dégg lu ne mais yow yaay gën a defaraat sa image defaraat li nga xamante ne mooy làmb dégg nga coow lii wax jaa ngi fii làmb ji dañooy bëri ay noonu expliqué ma wax dëgg yàlla
man d'accord ci loolu te xam ne aussi tamit man bon def naa erreur ci côté boobu parce que waru moon àgg ak moom foofu waaye ci li ma waroon àgg ak moom mooy domaine làmb mais dem nañ ba dépassé làmb loolu nekkul lu neex amateurs yi nekkul yéen ñii toog di seetaan mu nekk lu leen neex parce que yàgg ngeen seetaan làmb bu nekk am na fi te loolu mosu fay am te yaakaar naa ne incha allah bu neexee yàlla dootuñu daan man donc dootuma dal boobu bu soobee yàlla. jërëjëf loolu am na solo président Kandji ci loolu Balla wax. waaw loolu moom dañ koy rafetlu rek di wane encore tey grandeur bi mu am ndax nit bu waxee dara wala mu def dara xam ne doonatul man kese am na lu bootu sama ginnaaw te am na ñooñu bëgg nañ ma ba lu leen neex ma te lu ma naqari leen nga ñëw taxawaat ak ñëpp ne ñi ngi koy jégalu. loolu lu rëy la te loolu luy defaraat làmb la parce que yéen la waa làmb yi xool mais yéen la àddina bépp di xool tey Sénégal tey liy wane sa ndaanaan mooy lii alburax amagun ci ay vues ba alburax sosoo ba tey mus sa am émission bu toll nii man moom laay xool ci internet bi loolu sa dimension lay wane image nga yor boo xamante ne bi suba dafa am sponsor yooyu dañuy ñëw Sénégal yor ay milliards ne ñun Balla Gaye 2 lañ bëgg donc yow ndokk ba nga xamee loolu ndokk ba nga waxee ba pare xam ne man juum naa ndax léeg-léeg nga yor sa làmmiñ yekkab ceeb ne ko tuccit ba dagg ko kon teyoo ko bëggoo gaañ lii nag day daal ku nekk ci ñun ñëpp ci suñu liggéey yu ñu nekk mais li ci baax rek mooy Balla nit ku baax la Siteu nit ku baax la mais il faut ñu xoolaat ni ñuy tëggee mbir yi wàññi suusalante xol yi diw nee na la déet loo koy wax yow nangam kenn ku nekk sa dënn jug nga wax loo xam ne waroo ko war a wax wala nga wax loo xamante ne bii di nga toog sa kër après nga rëcc ko loolu ñun ñëpp dañ ko war a daw te làmb image la yor boo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a defar ndax ñi muy jariñ ñee ci gën a tuuti kon ñi ngi lay féliciter bu baax di la encourager ci lii nga xamante moom nga wax te ñun tey fu ñu toogoon tey suñ xol gënati naa sedd ci yow jërëjëf président Kandji ñu xoo waaw xam nga li président Kandji wax dëgg la dafa am loo xam ne tey bu jibee kenn ku ci ne ni nga koy gisee rek noonu nga koy waxee waaye billaahi Balla mi reewul doomu aadama waxoon naa ko dinañ ko booleeg alalam toroxal doomu aadama dinañ ko booleeg darajaam toroxal mais doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal te dafa doon na bàyyam keroog ba papam di jóge Montréal ànd ak Pape Diop ak Richard maa leen jëli aéroport en 1976 ñu ne le champion des champions vainqueur des vainqueurs meilleur lutteur du Sénégal Double Less kon kooku boo ko donnee taxawaay te ku amoon yërmande ci doomu aadama bari woon na ay doomu aadama yoo xam ne Xaadim mi fekk na ko bari woon na ay doomu aadama yoo xam ne maloon ba muy bëreeg ñoom mënoon na leen a dóor gaañ leen mais da lay jàpp rek daan la jël bu nooy nga ñibbi dem sa yoon yërmande googu nag mu amoon moo nekk ci Balla Gaye moo tax njuumte rek la ñu ngi koy jégglu àdduna bépp di ko jégglu Sénégal gépp di ko jégglu waa diaspora bi parce que moom ñi ko bëgg a bari moom ñi ko bëgg ñoo bari doomu adama nag boo baree ay soppe boo defee erreur wëlbatiku ci erreur boobu nga ne jéggalu naa ko adduna bépp jéggal nañ la yal na la yàlla defal jàmm njuumte lu mu rëy rëy boo taxawee ne damaa juum rek looloo gën a rëy Père Khadim waaw raay daanaka nun ñëpp Balla def nu ndar kepp ndax damaa juum jàmbaar a koy wax baal ma ci biir jàmbaar a koy wax am teraanga ba pare nunguñ yilif la jàmbaar a ko man te loolu la Balla wone tey sama doom Kandji wax na grandeur bi mu def wax naa ko bërki démb ci sama doom ji bi ma toogee ci net bi seen Aziz ànd ak ma sata baayam waaw di magam dem fekki makan ca kër Gaston Mbengue ak Baye Ndiaye sama doom yi laa leen ne ñii boo demee diggante njarnu joobel ak njarnu rikaaj ak gàdd gaawaan ak kër Samba Kan ak Mbaba Gaaras ak dingiraay ak gol ak njuum ak njujuf ak mbalme ngoogam ak lambaay bu sox tàkkan duñu daw loolu foog nga doon am juddu am fit mën a jëf lu toll ni li Aziz jëf bërki dem waaye loolu la Balla def tey ndax Balla li ma koy bëgg lépp su dee mën a doo am xaalis li la Kandji bëgg lépp bu dee moom doo am xaalis
li la ñoo koy bëgg lépp bu dee moom doo am xaalis au contraire nun li nuy fexe mooy xus ci li nga yor dunde raay mi la invité lim lay bëgg lépp bu dee moom doo am xaalis sa bàyyi njuga ja mi bëree ba tekki ngem bu dee moom doo am xaalis kon ki nga xam ni mooy sa adversaire te wax naa ni yéen du ngeen ni ay adversaire ngeen mais du ngeen ennemi damay wax ni da ngeen a yéen da ngeen a war a am benn mbootaay boo xam ni war ngeen a mën a àgg ci àndandoo dem añi kër Balla Gaye bu subaa ngeen dem kër Modou Lo bu ginnaaw subaa ngeen dem kër Siteu xam nga lu tax Baye Youssou Diène dafa bëre ak Ray Cigar arène sénégalaise ñu soufflé combat bi 5 heures ñu xeex ba 7 heures kenn mënta xool bët set Baye Youssou Diène dem Gigon ndax moo dëkk Ndakaaru ndax booba Ray Cigar ma nga Thiaroye-sur-Mer ñëw Gigon génne ordonnance am ñu jaay ko mu ni waa ji doublé ko def beneen ordonnance mu ne ko lu tax mu ne ki ma dajeel dem mu def ma lii def naa ko lu mel nii damaa bëgg nga jaay ma ñaari ordonnance ma dem yóbbul ko jënd ñaari ordonnance yi jël bosom jëndal Ray Cigar dugg rapide doon di fay ñett dërëm wàcc Thiaroye-sur-Mer keroog Thiaroye géej ñëpp a génn di jooy mu ni Cigar damaa xam ni lii nga ma def naa la lu ko raw moo tax bi may jëndal sama bopp ma jëndal la loolu mooy mbër kon ñoom seen diggante juum nag mënta ñàkk te olof dafay wax ni ku bari gerte bari buuse te giléem gi jiitu la giléem yiy màtt ñaari champion yu toll ni ñoom nga xam ni Siteu jaar na fi mu jaar ndax damaa wax ni Siteu roi des arènes la ñu ni ma lu tax ma ni ku bëreeg roi des arènes def nga lu tax am doon roi des arènes kon Balla mi doon roi des arènes ba jóge ci roi des arènes gi dem ba Siteu dem bëreeg sama doom Modou Lo jamono dox ba boole ko ak parce que combat wu Balla ak Siteu li tax mu garaaw te rëy Modou Lo ko def façon ba Siteu jaar ak Modou Lo ñoom ñaar yëpp dañoo war a defal Modou Lo marketing fay ko combat bii gën a neex kaar gën a nekk combat boo xam ni combat jinne la kenn du ko mën a analyser ci àddina la ma faal waxoon Birane Koumba dafa war a sëgg di bëreeg Aline Diouf ma di ko arbitré ma ñëw ne ko loo xam ci combat mu ne ma àtte ko du ma yomb ma ne ko tax mu ne ma dañuy ñaar ñu am manin te bokk bëre waaye ni ma nag xam nga lu tax combat bi rëy mu ne mu ne ma Birane Koumba mii nga xam ne dafa jigéen Mor Gueye te Aline Diouf dóor ko bërki mu daal moo tax combat bi garaaw mais ñoom ñaar seen combat àtte ko lu jafe la dëgg la parce que fi Siteu jaar ak Modou Lo coow la nga xam ni moom la Siteu këf xam nga Siteu dafa këf